salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla na yàlla gën a dolli jàmm di ñaanal képp koo xamante ne kilifa diine nga mbaa nga kilifa aada ak foo mënti nekk si àdduna bi ziar naa la bu baax a baax jëla sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla defal la jàmm ñi nga xamante ne ñoo ŋànk réew mi son excellence monsieur Macky Sall ak ki nga xamante ne moom mooy premier ministre bi ñoom ñëpp ñu leen ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy borom dëkk bi di Abdou Aziz Gueye suñu monsieur le maire bu baax boobu ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal yàlla ñaanal ko yàlla mën tam yaa dimbali ko taxaw ko bu baax a baax ba liggéey bi nga xamante ne jox nañ ko rek mu daal di koy eggali si jàmm ak salaam incha allah ba ñaanal aussi képp koo xamante ne jaraaf nga mbaa nga yénee ji réew ñuy naa la jox la sa wàccu waay ñaan la bu baax a baax nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk extérieur nuyu naa ñëpp bàyyi ma kenn nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo li nga xamante ne moom mooy seen émission bu baax bi di Ménage Show ziar naa la jox la sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm ba tax na rek comme ni ma koy defee tous les jours nee naa su ma commencé du ma romb benn yoon ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñu leen di ñaanal ñoom tam di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñaan leen bu baax a baax yàlla fëgg seen bopp ñoom tam ba ñu daal di delluwaat seen kanamu njaboot ñi nga xamante ne aussi am na ñoo xamante ne dañoo feebar ñoom la ñu toog seen kër ndax bu ñu toogee dara du baax donc il faut ñu daal di génn dem uti li nga xamante ne moom la ñu am dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne génn nga yàlla dimbali la taxawu la jàppale la ba la tax a génn nga ñëwaat si jàmm sa biir kër yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ca mi ngi noonu ñi nga xamante ne aussi ñoom la caabi féete ginnaaw ñoom tam nga leen di ñaanal bu baax a baax yàlla na leen caabi féete kanam yaa defal leen jàmm fa ñu nekk ñoom tam te ñun ñëpp ñu daal di génnaat si jàmm ak salaam fekk seen njaboot si jàmm ndaxte comme ni ñu ko waxee ndog moom mënul ñàkk si àdduna mais nag àdduna ak li ñoo ànd ba tax na dañuy ñaanal ñëpp képp koo xamante ne mosoo fa dem yàlla nga si mucc ñi fa nekk suñu borom génne leen ñoom ñëpp ndax yàlla mën na ko lu mu mën looloo si gën a ndaw
barki yéen ci bi lu leer laa leen di wax mu ngi noonu ba tax na rek su ma fa jógee aussi ziar ñi nga xamante ne ñoo jiitu ñu ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla xëy na àjjana yàlla na xippee àjjana ñoom ñëpp su fooyof seen kaw si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom moo tonton Moussa sama papa jooju nekk sa OTV maa ngi koy ziar baax a baax moom tam di ziar di ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñoom papa Aziz ñoom tonton Mbaye Mbër ñoom papa Ngala Gus bàyyi ñu kenn képp koo xamante ne rek génn nga àdduna rek ñu lay massa bu baax a baax di la ñaanal yàlla na suuf fooyof si kaw néew yëpp nag nee naa la saa boo xëyee ñii dañuy jooy ñii di ree donc bu ñuy di ree ñii di jooy nag dafa am ñoo xamante te dañoo nekk si mbégte mooy lan mbégte mi nag mooy mariage mbaa ngénte dañuy ñaan yàlla bu baax a baax li nga xamante ne moom la ñu nekk di si mariage bi yal na leen yàlla may jàmm defal leen sëy bu barkeel si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne aussi moom mooy ñi takk tey ñi di ngénte tey ñu ngi ñaan yàlla doom yi yàlla dimbali leen ñu nekk ay mag yu am ñoom mag yoo xamante ne ñu ngi sonal mukk seen wéjur ba tax na balaa may jaar nag damay remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy sama partenaire ñoom laa àndal jaajëfal naa leen ñoom ñëpp Daaw Salam Textile Global Textile ak nga xamante ne moom mooy waa kër Serigne Babacar Sy ak ñi nga xamante ne moom mooy Daaru Xuddoos ak nga xamante ne aussi moom mooy Nafika tey nag émission bi dafa nar a ala daw mi ndaxte dafa am lu fi bees tàq lu fi am wax dëgg yàlla di ñaan yàlla rek mu daal di may ñaanal ñi nga xamante ne ñoo si jàpp ñëpp ndaxte ku ne xam ne ne joxe yombul joxe aussi neexul mais man macha allah yàlla dama cërale ay nit ñu baax ñoo xamante ne su ma demee si ñoom su ma leen tiisee sama li ma bëgg rek dañ koy daal di fekk si saa si ba tax na ñoom ñëpp dama leen jaajëfal muy tonton Ablaye Ndiaye di tonton El Hadj Gueye di Seydou Kane di tonton Moussa Ndiaye ñoom ñëpp dama leen di ziar bu baax a baax di aussi ki nga xamante ne moom mooy honorable député bi nga xamante ne moo nekk fële si assemblée ñu gën ko xam si Moussa Diakhaté moom macha allah ma nga nekk si assemblée bi def liggéey bu rafet ba tax na moo jàpp aussi si li nga xamante ne moom laa nekk bu baax a baax ndax xam ngeen ne man awma lii wax dëgg yàlla te mënuma ko kon bu yàlla xewal li ak ay nit ñu baax mooy que sama aajo faju na mooy li ñuy wax bu leen ci ut alal utal nit ndax boo amee ay nit doo am benn problème ndax koo fëgg buntam rek mu daal di la koy fajal mais dañuy ñaan yàlla ñun tam yàlla nañu yàlla dimbali may ngi ñuy faj ay buumu gàcce yàlla mën na ko dina ko def incha allah comme ni ma leen ko waxee am ngi noonu tey nag damaa sañse tey damaa sañse kay gisuma maa ngi gis sama bopp si ginnaaw lii tam est-ce que ça va tamit est-ce que lii tam dëgg la te maa jaagal tuuti wala sama sañse tamit damay daal di bàyyi sama caméraman bu dee baax na moom il faut si kanam tuuti ba jël ma ubbi ma laaj bi su ko defee ñëpp gis li nga xamante ne fii la mbay génn ñu la ma may sañsel il faut ñu gis ko waaye nag balaa may def dara nag damay daal di jàll régie léegi ñu jox ma li nga xamante ne moom mooy Kéba Seck ñu ñëwaat rek daal di faram fàcce dogot yee li nga xamante ne moom moo fi am ay ca bu baaxee nga jox ma ko léegi ñu jëm jëli ko léegi te ñëwaat si plateau bi